mbokk yi siyaare naa leen bu wér ñaanal leen jàmm sàkku ci yéen lenn rek moom jaaxal ci le deux bi ñett ñi laa gisul ci jataay bi muy Khalifa Sall muy ki nga xam ne si ne moo di Barthélémy Dias waaye tamit ki nga xam ne si ne moo di borom Sen TV di Bougane Gueye Dany gisuma leen ci jataay bi ana nag loolu lan moo ko waral ak lan moo tax ñëwuñu ci jataay bi wala dañu am ngànt wala lan moo tax teewuñu ci jataay bi wala soxor la wala dañ koy yéenewut ki nga xam ne si ne moo di président Diomaye wala lan moo tax yéen nag maa ngi leen di xaar ngeen répondre ma ci commentaire yi ana loolu lan moo ko waral ndax bëggoon nañu léeg-léeg gis comme ni ko seeni moroom defee teew ci jataay bi waaye ñun gisuñu leen ci jataay bi réseaux sociaux yépp ma réseaux sociaux lañ ci wax ma réseaux sociaux yépp wër nañ ko mais pour ñu teg leen bët benn caméra jël leen problème la mbokk yi maa ngi leen di teewlu ci commentaire yi incha allah.